salam no def jamm rek alhamdullah yettu real naka njaboti alhamdullah ñing ci jamm dafo be jamm naka business bi nak yettu real yang ci jamm alhamdullah ndessane suma laati fi nga doore won jamono bi nga daan jaay bi tafo la ci sa plat bu bi legui yalla def na am boutique bi yalla la yalla ar yalla baxna de amin billahi boy man ninga bobu fi ñewon di la ko loyal bu ko falé heka yoni nan yoni fess andi ko won ay harle do fo e go salmi nango e go jarnugol fo ko fi no hebira do nyamande hande non ko nyamande hay fus ala do ay do goy hande ko hay fus nyawleta ke do onon non son ido jogi fere o sikude be menen be jomo bitikaje men anda fe o joje monde e tiktak ji monde fi no hebiren do nyamande hande non hay fus mi nyawlata do hande ko hay nyamande hebota ko do hande ay goy do hande ko hay kritik ala an sa bon sa afuta kan landa de sa affaire business am ko sa a her sa ni dum bay mor landa ko la fi business am dama la ñoo set ci li nga neka ñoma fi bulle ba la cerno jarul ngay mer no mi lo bani de kono ko mi halanta on ko bay mor so ñawli ke yobe sa yomani ko hono mi soddi tabagasi a ñawli ke lan wono ma kadi ñawli ke lan ko hono mi soddi tabagasi ko hono mi yobil tan luwa ay goy joma kan lew toujours bay mi fuddi ko yeeda da wari goy ni mo lando la cerno man kilifa la at numa la leb joma cer bay moru mi andi dun non kono sa yobani kadi min kadi ko onno mi hebirta mi o hebude man tay sa dama am la suma haja de sikir han way may ñew ni nga ma walli yep ak noma ko waxe cer no ay no fere mande mi do hala da hil en lan ko barema may barema e ñaari ma ko may dun ko dun hebe haaji e mbudi andi bay ona mbudi andi wari barema e ñaari ma jonno enen fo mi yaade ma toro den anda Allah toro den Allah o walla en fi Allah o huntina ne o haju o yomba ay dum do ala kumi ala haje ay anko woni bari ru ko maya wa be tay nanga man le nga xamne anna dafa tukki tanka ni ma def ni dafa metti man wala ñewon set rek ay ko no ñamande ko yobete ha ku do be wonata be jabo be ñew lo jibbe be jabo tango yobodi sa fari be bonna inde ma ha min be yimbe no jumbe no holbe ne joni ha ni sa de ko ne ja mbagati la tikel ja muk jutu nante ya kat ko ñoos mu demo Assalamualaikum. Kelefa. Kelefa bari ñu ko xena na nga ndaku ñu la. Min dara bisan. Eh, wari banam. Eh, fo ñun ñun ko ko la ne ñara fa li ne rek. Ki da bëgg la xelab la waté waté. Il faut yalla ko mbi ko ko jaf. Min tam ko li bin tay moy mbé kan ñaar. Ñu ko ila mo soomu sa ta. Ma abé moy lal de. Ki da bëgg xalabu. Ni sa ta fo yalla ko sa ta ko yaram moy du. Ar sila sila takat lo e fanka fanka. Kum ko le benna. Ano man ñu ko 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 to mu kam fatu. Eh, bari man ngol fon yo le fe ko ina mana fo konko to na do moro en iblo ko na do moro le ko to wal ko ya hangri man ha ila fande mana de bende fala jo moro le e ga wala ko hangri man ite ko de la karo wa ni ndaga kanini fem fo jang to ko sa de dante imam fen na fa suru ngodon pare e ina ma gorda e ye amna biiru mo e yalla mbi mujju mo ngi da nya ta ko nya tu bisek to koni yo abi yo ko da kon dai te bi falal tak moro ni me ke kun sar da kande joku ya ngo e sar bar silan sai minete sar sa bi janyi ba ke kun ne nyame ma ya hano bi haglo bi daga mba mba ko nay sa bay bare mbe kuma kelin fule ba da lo kele fa ni kabilo be ndeni to na du re kante lafu na da re kante lafu akati la kan fada ya kontro man ni gol kam ni yedu so nyab ke bu ka matin ni to ma fan kele fa abu ka maren kel fasane bu ka maten doyalu kay ndo silam ibe nana sugo je ben doyal manum ni hani dafta priye falen e yebi ngo e ka manin gol ko ka kuto do sugo da kuto fa wuro ko ba wite kuto do be ko ita bla defal no kuto do be bada janaba asan sa ko ka yamin fito ya ni ndo ko ka jayam we unu fanga la do mina si ite ite ma kadi do woro ali ali ma kadi woro ngo ane ma ko jalba hani ngo e manum ni e manam be yale aske ne mo so fo ma be bon hani ngo eh ni ngay ni ma eh fin de ngata ta mata ka dum dilay ni ala ni ni mo moyo may baka si wallahi a ben ni ala tema ko den ji sango woy ngol ngol ko den ji sango mba mal ni nyaabe len sardale kam do susula dem wete ani bon dum ko ma nyaabe war mo do ngata wallahi ibe ala da mal be jole kam ke de war a ben al ben dat bari wana sina mo de ngoy ko ni na futu sidu nga ko tenu ni sidu ngan ko ngan na ko lobel boni ni ni ko nyinya non o fengo mamad bira mo dan franc afana ka nyaalo ñine ka par ala yalo bir mu dundam bin a je mo nek walu ke ba wodo par sila sila nga ben kana do mi dum bana bin daw bana nga be isa yi sina sina wala wala am be so dina de yan amang ke ponche den ke fa odro na mu ro da ko dal ala sidi ba sa nga ko do mo ro nga nata ko telefa oui comme na
kene faale bi kene fa sanani salafe bi ikri male dara dan man la flaalo na ta dem kene fa lafta nyaay tilin wala kene fa be mun na ñim ba saate ko na janto ñin saate ko fa kene fa da man non ci wote ñi saate ko me ngo men dieta ba kala mo la suuta so manda tilibula wato wax kene fa to ka tu mol da ko kene fa la jumaat lafta la ñin kuma kaw kene fa la tay ñin kuma kaw fay a fay ko ndem ta flawati ñin saate ko na jang luwa mum bi jang luwa mu la fo ke ba ñanta ke fa ma bu ñasu do ke fa la jumaati ke fa ma mor solo kero la su do tini ke fa mu nek na ndi mu sol ka bona marché do ke fa di benta silo ka ka bu le ka ne nga di ata ñami fa ke fa ñanta wala ke la bang ke fa ñanta wala ke la bang lam moy male ka na mum fo fo ñe nga na mum fay lam moy ke fa fa ko ntam ka flamoti ntam ka ke fa flamoti de a fa kala fa man ka flamoti amuna ma bari dia mun ketal la moy amman ke kolla fa ke doyale bari sina ni na haji men defal na kala fa o siafe te dim musol tele hala e fem fem ndala haji tawto itani kala fa ndala siadal beti ndala tawti ba ay bolo fonta la ma sial beti kala fa be ma nyamu na ni sade ko ne ma itama kala bu do ba ani amman nyanno yibu ka moy amman nyanno fo etulo bu ka moy ba lafte ñu na sindi kala faam ñaama hakilo tunto wallahi mba faala ñaanata sindama de a fay ko kam mu na ma ko ñaa bu lo sindema abe faalal dak way kam mu na ko sindama ya moy wallahi azim ñaa bay fa do ñu seew suba ñibi ndekuma mu fa moy ku ngere kala faam ma ñaamu na ñu saate ko romba aba kuntula le aba kuntula le mo le beta kala faam bu le fa kala faalo jumaati kala faa suuta kala faa tilibu la kala faa la jumaati ya ñu kuma ko sindama a sindama foy be kumbol la foy man tara kumbol ndala haji tawto ba len tara nafla ndaw jam ndala nafla ndaw jam alba ale joy ngandi wala baraka ndala nafla ndaw janto ata be tiala kelefa sindefa sindefa la wallahi billahi ngal kali awala si kelefa fini jangon ko di nga tassi bani faya ni kam na may kelefa wala ya fa susula woni samo